léegi lii nii tey boo demee toilette nooy laal ko. mbaa xam ngeen ne bëri na ñoo xam ne feebar yi leen sonal tey wala yi sonal seen jegeñaale seen gémmiñ wala seen suufu wee moo leen ko teg. lii moo waral tey ñu nar a tontu ci laaj bi ni mel yan matukaay lañ war a mën a jël ngir mucc ci feebar yi nga xamee moo jógee ci gémmiñ wala ci suufu wee. man nga saxoo di séddoo ngir yee képp ku yittewoo vidéo bi. bisimilah ñu tontu ci laaj bi boo bëggee mucc ci feebar yi nga xam ne day jógee ci gémmiñ wala ci suufu wee da ngay saxoo di brosse 3 fois par jour maanaam ñetti yoon ci bés bi ginnaaw ba nga lekkee ba pare. waxuñu nga brosse ba pare doo di lekk waaye dañu ne nga brosse juste ba nga lekkee ba pare. waaye tamit nga saxoo di saytu say we di ko dagg bu fekkente ne da nga yokk say we di saxoo di ko tekki di ko dindi ginnaaw ba fekkente ne pare nga ci li nga doon def maanaam ba nga sañsee ba pare. boo ko defulee ganwaaye mën na des say suufu we nga lekkaale ko mu indi la yeneen feebar wala nga wàllu ko say jegeñaale. ku ne xam ne Sénégal ni ñuy bokkee ndoxu raxasu bu fekkee ndoxu raxasu yi dañ ko bokk say ganwaaye day des ci biiru ndoxu raxasu bi say jegeñaale mën nañ jël ganwaaye yooyu raxasu ko lekkaale ko mu indi leen ay jafe-jafe loolu la ñuy wax maladie du péril fécal. wala yow sa jëmmu bopp mën nga lekkaale ganwaay yooyu nga xam ne dafa des say suuf we mu indi la yeneen feebar. liñ ciy déggee mooy bu fekkente ne say we day commencé di màgg na ko fexe di ko dagg di dindil bépp salte bu nekk ci biir ndaxte salte yooyu day làq ay doomu jàngoro yoo xam ne boo ko lekkaalee mën na la indil ay feebar ay infection. tontu bi loolu la woon ay leeral ay dolli ay laaj pour yeneen vidéo ñu feebar yàlla na yàlla fëgg seen bopp leen jox dig daje ci beneen vidéo beneen kër docteur jërë ngeen jëf.